Sénégal rawatina diwaanu Mbour Géej tey man Awa Ndiaye seen xarit seen rak seen doom nday maa ñëwaat ak yéen ci seen émission jànku mbedd chaque samedi nag mooy am fii ci seen info 8 TV tey nag damaa ñëw fekk ci sama benn naataango ñu gën koo xam ci biir kër gi muy Sister Kenza ànd ak benn xaritam ñu gën koo xam ci Pape ñu war a waxtaane tey thème bu am solo maa ngi nuyoo sama ñi nga xamante ne samay naataango kenn ki sama naataango la kenn ki moom moo ko dalal. ñu ngi lay fay bu baax yëkkati sa micro sama xarit. waaw fay nañ la bu baax. waa yéen a ngi ci jàmm. waaw sant yàlla bu wér. nag campement mi ngi neex. waaw mi ngi neex moom. waaw ba tey sama xarit yi nga xamante ne dañuy wéy di ànd ak man fii ci seen info 8 TV man nag émission Awa Ndiaye di xaritu ndaw ñi chaque jour ci luy defaree ndaw ñi laay waxtaan kafre tey nag dama cee tànn benn thème boo xamante ne defoon naa ko fi dama ko fiy defaat ndax ñamaat aayut ñàkk ñama aay moo tax daa neex gars yi ñu ma koy laaj dama koy tollanti ba mu neex muy ban thème tey muy téléphone portable téléphone nag boo ci wax fii ba suba doo fi jóge ndax téléphone yi moom mu ngi defar mu ngi yàq surtout tey liñ ci gën a cité nag ci li nga xamante ne téléphone da koy yàq mooy xale yu jigéen yi nee nañ Snapchat lañ jël léegi seetu la da ngay tëju xool sa bopp ci Snap bi lépp lu nekk ci yow rek mooy nekk ci Snap bi loolu war naa mën a nekk ndax jigéen day sàmm boppam awra jigéen dañ koy sàng léegi xale jigéen dañuy vidéo seen bopp nu mu leen neexee di ko yónnee moodu yi xale jigéen yi tamit léegi xarit kenn amatu ko ci téléphone ndax dangay waxtaan ak moom vocal ba pare mu def koy audioom di ko dugal ci groupe WhatsApp yi loolu tamit dañ ciy waxtaan tey ji xam naa day gàtt tàng te neex nam daan demee rek na woon fa woon ndox du bàyyi yoonam Sister Kenza loolu loo ci xam. maa ngi lay nuyu madame Dia di am contentement ci ñëw bii nga ñëw fii di campement ngi xaw sees si ma man ak samay xarit loolu li ma ciy wax bari na bariwul xale jigéen ñi ñoom ñoo matadi ci benn côté matuñu parce que ñoom ñooy def li nga xamante ni góor du leen respecté mais am na ñi nga xamante ne nag seen bëggeel moo leen di poussé ba ñuy def yenn yi ñi nga xamante ne dañuy topp góor xale góor dañuy naan sa xel mi yaa ngi comprendre li may wax. mais naan sa xel warut a mën a tax nag. ay dóorkat lañ mën nañoo ñëw ne la wan ma ni bu fekkee bëgg nga ma defal lii yow doo gis lu dul bu ma ko defalul lii mën na maa bàyyi mën na maa def lii après. ngeen joxal ma sama xarit Pape micro bi moom waa fi Sister Kenza ñëwee nag fi laay tàmbalee moom nee na yéen góor ñi ay dóorkat ngeen. yéen a leen di sant lool. waaw nuyu naa la bu baax. maa lay fay di kontaan ci invité bi quoi. merci parce que invité ñi dafa fort daal. aussi sama copine bu baax. mooy loolu noonu. mais comme li mu ne moom ay dóorkat lañ tey jii man dama jàpp ni jigéen bu fi nangu ñu dóor la c'est-à-dire ci yow la neex. da koo neex. voilà ndax jàpp naa ni ku nekk war nga am sa fële gu mat sëkk ndax ay doomu góor lañ ay doomu jutit lañ aussi te ku ci xalaat dee wala ku ci xalaat ni bés penc dina ñëw wala di nga am ay doom am na yoo xam ne war nga kaa jomm war kaa def man defe naa ne affaire bi daal ci matadi jigéen ñi la. moom Sister joxal ma Sister Kenza sama micro Sister moom nee na de yéen a matadi ba yéenay xool seen bopp ba mu doy leen ngeen di sinap seeni bopp ne du mu ni leen seen yaay jure woon di ko envoyé góor loolu moom yoon la wala. man loolu moom d'accord ma ci xale jigéen ñi parce que matadi weesuwut yow góor gu ne léegi moom defu ko te bu fekkoo rakkam bu jigéen di ko defloo yow mu la koy defloo nga koy def loolu dangaa matadi ñàkk fayda la mais tamit xale góor yi kenn du ñoom ndax affaire salte yooyu ñu koy defloo nit da leen leen bu fekkoon seen rakk bu jigéen duñ ko defloo nañ waxante dëgg nag. mais yow bu doon sama bu góor xam nga doo ko simeekuloo di ko envoyé say photo. waa lépp ñun la moom. ñun moom dañoo rek la joxal ma sama waa xarit bee moom waaye yow tamit pa moom nangu na ne lépp yéen la waaye damaa foog ne jigéen boo ko bëggee te yàlla tax nga xalaat ne jigéen mooy sa yaay jigéen mooy sa rakk jigéen mooy sa mag te jigéen mooy ki la indi ci jamono ba nga koy wër di ko bëggaat yow waroo ko mën a def loo yenn yi. mais man damaa jàpp ni peut-être aussi du ci góor ñi ndax tey jii nekkul ni góor ñëpp am nañ góoram mais du góor ñëpp ay proposé nit yenn yi tey jii jigéen mën naa soxla ci nit xaalis envoyé ko yooyu noonu. jaay ngoram voilà parce que tey jii benn moodu ku jigéen mën naa génn ak benn moodu gis ko ñoom ñaar ñuy génn yooyu mosu kaa gis tey jii mu bëgg mu may ko benn somme bu takk wala mu may ko xaalis bu takk xamul fu mu koy jaaree mu def vidéo envoyé ko foog ni moom loolu dina soulager kooku ba tey jii mu may ko lu nekk te jàpp naa ne loolu demul quoi parce que góor ñi bu ñu xawee man dama parce que tey jii kenn matul. muy ci góor ñi jigéen ñi te jàpp naa ne ñu góor ñi aussi am nañ foofu benn point faible tuuti mais aussi jigéen ñi tamit la plupart
quand problème bi yëpp daal ñoom la ci jigéen ñi la. ci jigéen ñi la. waaw ba tey génnuñu ci téléphone ndax téléphone buñ jëlee vidéo bi xale jigéen ñi vidéo seen bopp ñu teg ko ne dañuy ñëwaat ci benn affaire boo xamante ne mu ngi lëmbe te téléphone a koy def muy TikTok ndax xale jigéen ñi moom koo ci gis mu ngi teg boîte farage mag lippam ca wet ga di maquillage di vidéo boppam di dugal TikTok ma ne léegi yow bëgg a siiw jar na lool wala da nga ciy nekk di dof dof ba pare bu fekkoon ne dañ koy def sax def ko ci yar ak teggi nag solo lu jot mais lu bon la ñuy def di ko dugal ci TikTok bi di ko posté loolu yoon la wala. non man jàpp naa ni loolu dara nekku ci. ah dara nekkul ci. si parce que tey jii soulager sa bopp la parce que am benn mbégte ci yow parce que le fait que ngay follow parce que tey jii jigéen la góor aussi góor la. mais ba ci yéen TikTok bi noonu da ngeen ci kar xale jigéen. non non comme peut-être am na ñoo xam ne dañ ci kal xale jigéen mais am na ñoo xam tamit defuñu ko pour kal xale jigéen am ñoo xam dañu koy def maanaam pour siiw wala pour am benn buzz pour kii daal. mais lan moo tax TikTok lépp a ngi ci biir lu bon a ngi ci lu baax a ngi ci mais yéen moom da ngeen cee opté di ci xool lu bon rek lu baax moom ñoru leen. gis nga àdduna defe naa lépp lu bon a ngi ci. loo gis ci àdduna am na lu bon am na lu baax. waaw waaye yoon la dañ koy teggi. voilà tey ku mu neex mën ngaa dugg ci lu bon. ku mu neex aussi nga dugg ci lu baax. mais ñi baax a ngi baax ba tey ñuy bon aussi ñi ngi bon. mais damaa jàpp ni tey jii nit maquillage def TikTok def yooyu noonu loolu dara nekku ci. dinaa dikkaat ci yow yoo xam ne si Kenza sama micro nee na ñiy baax a ngi baax ba tey waaye ñiy bon a ngi bon loolu nag dañ ko doon taamu ci jigéen ndax dañ na ndox fam daan taa boo demee fekk fay tepp tepp waaye yéen moom defe naa ne école ba sax amatoo leen jotam ndax TikTok. dëgg la dañu leer. yéen fu ñu leen fekk xale jigéen yaa ngi ci TikTok bi boo doon wàññi mu doon ñaar fukk ak juróom yëpp jigéen ñi la ndax lan yéen moom góor ñi léegi yéen seen lépp xale bu jigéen sangootul ndax boppam solatul yére ndax boppam maquillage tul ndax boppam lettootul ndax boppam lépp lu ngeen di def yéen góor a tax ngeen koy def yéen daa mel góor ñi dañ leen ëpp fu la est-ce que ñoom jaayewuñu ñoom xale jigéen yi koy def parce que nee nañ mbëkk mi daa am xale góor yëpp dee nañ benn góor desata fi moo tax ñuy TikTok bi fi mu ne nii nit ñaa ngi waxante yu bon ñii di sol yu bon di ko wane man moom loolu dama ko contre. Sénégal neex na de mbëkk mi daal bu ñëpp deewee rek dangaa war a mën a jël sa bopp bazarde ko. ñoom loolu mais yow ñi ci parce des que tamit góor ñi ñoo leen ciy encouragé. mais ñi ci des boo bonee duñ la takk. waaw loolu la mais góor ñi léegi takkatuñ de. lu tax takkatuñ takkatuñ wala sëy contrat la ñuy def. léegi ñan nga gis ban célibataire ngay gis muy takk. ñaareel ngay dégg mais xam nga lan moo tax góor ñi nee nañ li tax takkatuñ. liñ doon wëri ci jabar dafa nekk ci gel yi. waa loo xamante ne boo ko bëggee da nga koy am ci sa jabar. kon yéen a lambal seen bopp waa lépp ñun la man moom jigéen du ma ko jëlal paar. ndax xam nga lan la. benn ñun xaalis moo ñu jiital. TikTok bii nii ñuy def xam nga dañ ci am dara. waaw dëggantaan buñ ci amul woon dara xam nga duñ ko def. waa kay ñoom xaalis moo leen tiital. ak lan góor. man mel naa nii ne ma góor bi topp naa am copain bi naa am leen te xamuñu ne ñoom loolu lan lañ leen di jural ëllëg ñoom duñu xam inconvénient bi de ñoom daal nañ def nañ am buzz voilà et tout xale góor tamit di leen jay kenn du ñoom. ñii dañoo dangereux joxal ma sama xarit dégg nga li mu wax nee na kenn du yéen ci mim réew lu yàqu yéen a ko yàq yéen góor. léegi bu njëkkoon xale jigéen ñi dañ daan njëkkantee am faru étudiant. far bu mën a jàng. di jëkkantee am faru bu mën a liggéey waaye léegi xam nga ñan la ñuy gën a nopp ñuy dof dof ñi nga xamante ne dañuy rocc seeni tuñ ba mu rose xeesal ba weex baa di sol seeni pem yi dang léegi xale jigéen ñi ñooñu la ñu choisir a nopp ñoom waaw ci nga war a xamee ni àdduna yàqu na parce que tey jii est-ce que du àdduna ba mu yàqoo mooy fa góor di xeesale waaw lu fa laa jëm parce que tey jii xam nga góor bu nekk am nga tey jii ku xool say parents rek am loo xam ne war nga kaa jomma def ndax tey jii du ma judd ci famille bu baax bokk ci lu gis samay mag samay frère samay parents yëpp di def ci lu baax man may ñëw naan damay def lu bon ku mu neex xeesal nag ku mu neex def lu la neex mais vraiment dafa rafetul jekkul aussi ndax tey jii vie nit sa yoon nekku ci man loolu laa jàpp parce que man damay TikTok comme ni nga wax damay TikTok dama koy def ci damay dugal TikTok dama koy partage damay def say vidéo voilà damay def ba mu neex mais ndax vidéo yi ngay posté moom mooy lool dama koy comédie ba mu saf sap mais yow mii de voilà dama koy comédie damay def voilà damay comédie damay def vidéo ba mu ne aussi ku def vidéo mu intéressé ma aimé ko su ma mënee commenter mais am na xam su ma ci gisee du ma ko sax xool parce que kiiwu ma dugg sama yoon voilà intéressé wu ma sama yoon nekku ci mooy loolu noonu mais tey jii parce que le fait que kii di ma neex TikTok di ma neex yooyu noonu parce que artiste là aussi damay théâtre damay jàng maanaam TikTok bi am na ñoo xamante ne dañ koy utiliser pour liggéey
aussi. am ñoo xam ne dañ koy utiliser pour bon. am ñoo xam ne dañ koy utiliser pour bëgg siiw ak buzz. xale jigéen ñi di ci wut jëkkër ak faat. waaw man dama koy utiliser ndax tuteur yi koy def nañ ba benn côté dañu maa neex tuuti. ndax le fait que ay jëwfaal yooyu noonu dama koy utiliser. damay def damay interpréter jëwfaal parce que damay gis yu neex yi muy def. nga koy def mais def ma ko ndax liggéey. maanaam yow daal da nga ciy jéem a créer sa avenir. voilà non même pas sax. parce que tey jii mënuma di jàng di def leneen ak leneen di dugg TikTok. parce que ma jàpp naa TikTok awma ci avenir. ndax passant la benn passant la. mais yow comédie bi nga ciy def na. non dama parce que afi àdduna la te li ñu naan. boo koy def doo jàng diine ak jamono la si dama bañ a ko jàng. waa léegi kon lu tax ma lay wax nga naan ma sama avenir new ci comédie bi bu demee bu wuy si la sa avenir new ci. non comme par exemple comme li nga TikTok sama comme ci la def sama avenir daal. parce que tey jii man damaa jàpp ni nit mu war na am leneen lu dul ay TikTok wala yooyu noonu di ko def sa avenir. parce que soo seetloo sëgam imo moo xeewi vibe xeewi léppay xeewi WhatsApp bi sax day dem. waaw lépp parce que loo gis passant la mais tey jii tey man temps couvre-feu gi temps confinement bi génnuñu jàngiwuñu defuñu dara dama doon TikTok ba mu sax sax damay dugal posté ay vidéo yu bari def ba mu neex mais actuellement ñi ngi jàng ñi ngi amatuñ temps yooyu noonu tey damay jàngi comme samedi bi aw ma defuma dara am naa droit def sama benn TikTok dugal ko. ñu commenté ñu commenté. mais léegi damaa gisoon bu njëkkoon. ndax àddina moom daa changé. buñu nee àddina dafa changé dama ko weddi teg ko ne. ndax jëlal àddina nga natt ko rek ci say birig. moolul ba mu bëri nga rangé ko. xëy moo xëy teggi ca benn te naan àddina changé. mool yaay jeex àddina taxaw fam taxaw du dem du dikk. léegi bu njëkkoon xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi xam nga fu ñu doon xamantee daayra associé di dimbali seen koñ yi mais léegi xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi xam nga fu ñuy xamantee ci lii te lii yaa koy yore yaa koy jënd moom jëndu la lii léegi ku ci yàqu moo la yàq kii moom instant bi li muy defar bëriwul de li mu yàq ëpp li muy defar léegi nag yéen loolu yéen ñii ngeen xamante ni yéen ay jeune yéen a yàq seen bopp ci téléphone yi yéen buñ léegi lan moo tax li amoon bu njëkk amatul non li amoon bu njëkk am na mais dafa am ñu ko def yow yaa ngi koy def non du ma ne maa ngi koy def mais benn ko li ci yow war daal est-ce que bokk nga ci daara non bokk ma ci daara bokk nga ci asos seen koñ si bokk naa ci asos yow seen koñ bi lan nga ci seen asos bi lu mu ci defagum suñu asos bi ku lu mu ci def comme ni jàppalante ci ñi feebar ak néew di doole yi bu njëkkoon asos yi lañ doon def man jàpp naa ni foofu xam naa ne seen asos yi bii moom piscine party lay def non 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 sabar ak soirée non ñun li ñuy def bari na parce que ñoo ngi toj fu ngeen toj defe naa ni comme xam tey ji ñaa saabu du fóot boppam te campement moom boo fi duggee boo laajtee TDG dañ ne ñii ñoom garaaw nañ maanaam ndax yéen xale yu góor yi xale yu jigéen ñi foo ngeen gëm te asos bi loolu lay def dañ ne leen garaaw ngeen si ak ñii foofu parce que tey ji man jàpp naa ni asos du question foo ay piscine party ay diine ay sabar yooyu seen asos mës a organiser sabar non mësuñu organiser sabar mësoo leen organiser conférence si mësuñu organiser conférence man mësuñu organiser diine aussi mës ngeen a organiser diine voilà parce que tey ji doo jël ci benn mbir kase di ko def l'essentiel daal lu warlook ñun ak suñuy parents yi ñu ngi koy def ndax ñi ngi concentré ñun suñu biir góor ñi jigéen ñi ngi waxtaan te am na benn cër aussi bi daw si ñun moo tax man loolu kiiwuma ko jàpp naa loolu amul problème daal parce que mais li nga wax comme par exemple ci téléphone bi am na lu baax am na lu bon parce que man jàpp naa ni ñun élèves yi benn côté baax na si ñun parce que saa nga ñu jox ñu exercice boo xam ne ci téléphone lañu ko mën a recherché voilà gis ko dugg Google tàppe ko gis ko yooyu noonu ngeen di ci jàng yenn saa jàng ci suñu kii grave yenn saa yi cours du am professeur absenté yooyu noonu dugal ko ci groupe WhatsApp bi gars yi dégg voilà ñu jàng yooyu maanaam daal mën ngeen cee jële njariñ waaye mën nañ cee jële tamit loo xam ne da leen di lor très bien am na ñoo xam ne aussi ñoo ci jëlee loo xam ne da leen di lor parce que tey jii man damay sama papa dafa may faral di ma ko wax naa ma WhatsApp du question waxtaan mais WhatsApp pour jaay la parce que bu njëkk WhatsApp da ngay am ut say marché di teg ko def statut gars yi gis ko comme wax la fi ngeen di daje ni ngi koy jëlee yooyu noonu ngeen gis ngeen jaay ko mais Sénégal léegi parce que tey jii boo seetloo ñu fi indi WhatsApp ñoom li ñu utiliser WhatsApp sax bariwul non te tey jii tubaab bu ci téye téléphone am bu ko téyee benn une heure de temps doolu ko téyewaat journée bi loolu leer na mais tey ñun Sénégal da ngay gis koo xam ne day dugg ci waañ bi génn jàpp vocal yooyu noonu kenn toggatul togg ju baax ndax WhatsApp bi kenn jàngatul jàng ju baax ndax WhatsApp non WhatsApp dafa yàqu de WhatsApp daa yàq dëkk bi dafa yàqu dëkk bi kenn toggatul kenn man dama kaa seem parce que tey jii jeune laa te damay dox yoonu damay dem kenn lekkatul ceeb bu baax voilà te kenn maanaam bàkkaar yu bari nga am ci WhatsApp ndax tey jii da ngay gis ay nit ñu bari toog ku nekk sa gis sa téléphone da ngay romb nuyoo kenn du la faale te famille yi li ñu daan toogee di waxtaan di sottante xalaat waxtaan ji neex débat bi neex mais da ngay gis famille boo xam ne dañuy teen saa dañuy toog seen saal ñu toog seen buntu ko ñoo ñëpp ku nekk day sëgg téléphone ak sa léegi dem nañ ba seetlu ko ci marié yi sax waaw
parce que ku nekk tax da day ngay gis koo xamante ne jëkkëram day wàcc du ko sax tal mu ngi ca téléphone ba toog jëkkëram beru ne yore téléphone moom du ko tàggal sax may ndox ma nga ca WhatsApp ba mu ngi naan ay yow groupe nopp sa jëkkër groupe xaritu jëkkëram fekk na yow la ngay woote ci sa jëkkër defoo ko yaa ngi ci sa téléphone nga nopp na boo ko sa bopp ngay nax joxal ma si la Kenza sama micro. man jéegi def yooñ moom man damaa ne ñii dañuy sëy pour turu sëy rek ñoom sëyuñu pour sëy ñoom dañoo foog ne xangalal la toog nga ci digg lal defal nañ la heure ménage après jeex na taal ñoom xale jigéen loolu lañ jàpp bu ñu jógee ñu ngi ci groupe WhatsApp bi ñu ngi ci TikTok ñu ngi si la natt yi ay tuuru koñak lu ne la ñuy def toppatootuñ seen xale jëkkër jigéen yi sax dañuy profité nii am jëkkër ndax xam nga lan lañ ci soxla may gu njëkk guddoon léegi 6 millions 5 millions waaw kay ñu dugal ko ci WhatsApp yi dugal ko TikTok gaa yi nii di xool naan kii may nañ ko li may nañ ko laa est-ce que jamono toll na foo xam ne jigéen day jaay boppam wala jigéen daa am njëg jigéen mësta am njëg mais instant bi xale jigéen ñoom am nañ njëg ñoom ñi xamul seen valeur am nañ njëg ndax nit danga koy jox sax 1 million moom mu foog ne moom jënd nga ko or que ni du loolu jigéen kenn mënu koo jënd ci àdduna waaye boo déggee ñu naan jigéen kenn mënu koo jënd daa fekkoon ne jigéen ja toog ca peggu ndaayam la nga xam ne dañ lay maye tey suba ngay xalaat jébbale waaye léegi téléphone yi ñoo jébbale xale jigéen ñi jigéen am na njëg moom ndax iPhone 11 iPhone 12 baa ngi nii génn xale jigéen xamatuñ lu leen të seet si ma sama kër ma jox la iPhone nga topp ko seeti ko mu def la lim lay def jox la iPhone mais est-ce que xortu lii tamit lii jar na jigéen jar na ko lii ñoom jaral na leen ko ñoom ñu koy def ñoom nañ yor iPhone nañ nekk seen biir morom nañ yor iPhone nañ photo nañ sinap nañ TikTok loolu kese élèves yi léegi TikTok tax na jàngatuñu benn école yi day fees teel chaque année nga gis redoublant nu ñuy def ndax dañoo topp téléphone jànguñu topp téléphone dangay ay teesante tamit lay dem ba indi téléphone ndax dangay wax ak sa xarit mu wax ak kële après ngeen waxante ay wax ñu jël transfert vocal tey moom xam naa temps bi mu ngi ñu xaw a xoj ndax suñu caméraman mu ngi ñu koy signalé dañuy ñëwaat ci beneen deuxième partie bi nga xamante ne dañ koy indi muy audio yi léegi xarit moom amatut ndax dangay waxtaan ak nit koo ko wax ak kee buñ paree def ko ay audio pourtant xarit nag mi ngi am ba tey ndax ñu doon sincère ñi ngi sincère ba tey mais xaritu léegi yi moo amatul ndaxte nit da ngay gis nit rek tey dugg ko sama xarit est-ce que xam nga ne est-ce que nit tamit bu paasee sa yaay ak sa mag ak ki sës ci yow léegi da ngay gis xale jigéen dañuy am problème xam nga fu ñu koy waxee ci groupe bi di ci laaj waa groupe bi seen xalaat ba seen day ba seen baay ba seen waa kër loolu tamit yoon la loolu du yoon moo tax à chaque fois ñu leen wili pande rek di leen audio di tasaare seen vérité dañuy dem ba YouTube sax dañuy teg seeni wax léegi joxal ma sama xarit boobu yow moom xale yi dégg jigéen yi dañuy waxtaan ak seen far yéen moom da nga leen di def audio di ko paasante seen xarit yi xoolal sama gel bi li ma wax tey defe naa loolu dof la man dof laa ko jàppee mais yéen loolu ndam ngeen koy jàppee ni voilà ku xalaat ne tey jii jigéen moo la jur te jigéen ngay takk am yoo xam doo ko def jigéen parce que tey jii kenn xamul sa dessin nag man màgguguma dëgg la mag naa moom mais màggu bu tax mi naan dëgg la mais defe naa ndaw nga yaa ngi ci yoon maa ngi ñaan yàlla am loo xam ba tolloo du ma ko def parce que tey jii nga jël nit mu envoyé la vocal nga partagé ko def ko audio yooyu doon amul benn importance amul sens daal mooy loolu daal man loolu daal kiiwu ma compte naa ko te parce que man mii boo seetloo loolu gisuma ko sax ci góor ñi ci jigéen ñi laa fa gis kon maanaam daal bu ñuy xool jëf yi ba xoolaat ko maanaam toor bi yëpp dañ koo jël xëpp jigéen ñi jëlaat toor bi xëpp ko góor ñi léegi comme que nag li ñu dese ci waxtu bariwut da ngeen di def seen tàggatoo ak seen moroomu xale yu góor yi yow mi pap looy ñaax sa moroomu xale yu góor yi ci TikTok bi ak ci téléphone bi ak WhatsApp bi waaw maa ngi kontaan bu baax di la remercier vraiment di remercier aussi sama xarit bi invité waale ma mais tey jii comme par exemple su ma doon joxee conseil daal ci sama moroom yi defe naa ni ñun ay xale ay jeunes lañ te l'avenir est devant nous am loo xam ne ñun ñoo ko war a bañal suñu bopp ndax tey jii kii liggéey ñii liggéey parce que ñëpp élève lañ kii dem ca tailleur ba kii dem ci maçon bi ñëpp ay élèves lañ da ngay jàng voilà mais tey jii sama moroomu élèves yi aussi ñiy jàng yooyu noonu ñu concentré wu seen jàng parce que tey jii Sénégal moo doon dëkk boo xam ne affaire dafa garaaw maanaam daal topp TikTok beeg siiw gi amul njëriñ ñafe sa avenir ko gën amul njëriñ mais tey jii benn côté yenn saa yi nga xaw ko ci tumbal parce que tey jii ñu waxuñu la duñ ne dama koy dégg ñu naan mën ngaa jaamu yàlla ba foog ñu tey ngay dee waaye aussi tamit nga neexal sa àdduna mooy loolu noonu diineeg jamono voilà diineeg jamono ndax tey jii ndaw mën ngaa bëggal sa bopp waaye am na solo dañ koy daggat ba beneen yoon joxal ma si la Kenza
waa madame Ndiaye maa ngi kontaan ci ñëw bi nga ñëw fii di ko rafetlu bu baax. li may Merci. ñaaxaat sama mbokk jigéen ñi mooy ñu xam ne alal du sëy taar du sëy lenn rek kay sëy muy ngor nit danga koy bëgg te yàlla rek tax kii envoyé naa ko samay photo looloo tax mu gën maa bëgg da ngay nax sa bopp bu waree takk day dem takk ji keneen TikTok bii ñu jël concentré wu ju sol lu ñu neex du def lu ñu neex dañuy ëllëg suñu doom vidéo yi dafay des imagine sa doom juddu ñu tegal ko loolu dëggantaan. loo koy wax ndax xam nga loolu te lii gàcce day la jeex avenir Billaahi. sa avenir des ci Billaahi. say doom màgg say sët ba ci sëtaat sama yaay defoon lii moom daa waaw, ñaaw moom moo defoon li Ah. loolu yëpp gàcce la ma leen di ñaan ñun élèves yi ñun ñuy jàng ñu concentré wu suñu jàng ba ëllëg ñu mën a doon dara ñeneen ñiy liggéey ñu jàpp seen liggéey ay TikTok ay Instagram ak yii yooyu nii noonu WhatsApp amul solo. amul benn sens ay xaritoog yii rek jaru ko àndandoo rek da cee doy ànd nañ école pare nañ na ku nekk ñibbi seen kër boo amee looy wax ko sa yaa baa nga wax ko say mag man daal loolu laa leen di conseil merci waaw ba beaucoup tey maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ndax ci seen teewaay fii nii ci kontaan ci nangul gi ngeen ma nangul invité bi nag ndax feeñ daa metti wax tamit neexut nit moom mën ngaa luyee seize waaye luyee nit ña lay waxal dafa jafe te yéen da ngeen ma koo nangul sama naataango bi nga xamante ne dama koo xoj ci ay yitteem daal di toog waxtaan ak moom mu wutal ma invité am wax ji gàtt na am na solo defe naa xale yu jigéen ak xale yu góor yi dinañ ci jëlee ay njariñ xam naa tamit dañ ko fi daal di dagge ba samedi incha allah bu ko defee nag tey jii sama habillage bi bu ngeen ma gisee blouson bii ma def ku ci bëgg rek man moom xam naa ne njaay may solo sama jëkkër fu ma génn moom la njaay may saak seega ak ilimaan heure bu may dem mooy xool yére ba ma neex ma daal di koy sol mooy jënd di ma jox may sol kenn du moom kooku jëkkër moom dama koo nopp na ko xale yi bàyyi ak man maa ngi koy sant di ko gërëm surtout nag waa xale yi seen info bi TV bu leen fàtte le 22 madame Ndiaye mii dañ koo parrainé tànn biir gu rëy suñ koñ anniversaire mooy ku ko parrainé Khady Diouf xeebu ma benn yoon nag jël madame Ndiaye mii rek mu xeebu mi tuddee ma bésam bii incha allah dinaa la ci jàppale yow moom yaay borom le 22 dina di la wax dundal loo dund doyut sa dund gi am na njëriñ di jaajëfal ñëpp di jaajëfal sama caméraman bi nga xamante ne sonal naa ko fépp fu ma jëm moom laay àndal ci liggéey bi merci beaucoup ba samedi ci beneen thème incha allah